Assalamu alaikum, mbokki andal chaîne YouTube Daari Al-Qur'an, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci vidéo yi ñu baaxoo def chaîne bi, di la fàttali bu dee tey nga doogaat gis vidéo bi, da ngay daw YouTube nga bind Daari Al-Qur'an, bu ko defee chaîne dana affiché, bu ko defee noonu la ñuy abonné, noonu nga gis si écran bi, muy da ngay bés bouton bu xonk boobu ñu bind s'abonné, nga teg si bouton j'aime bi, teg si bouton notification bi. Mooy tax bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ nga mën ko gis. Jaa ngeen jëf. Bu ko defee nag ñu ñëw ci leçon yi comme ni nga baaxoo defee. Xam ngeen ni ñu ngi yemoon ci masque boo xamante ni masque lonk la waaye ci kaw lay nekk. Mooy masque lonk fu mu mën di jaar ci kaw lay nekk dafa lunk ci kaw lay nekk. Masque yett ci suuf am na. Masque yett boo xam ci kaw lay nekk tamit am na. Kon leçon tey bi comme noonu ñu ko gisee bopp mi ngi nekk si gis nga jàngoon nañ u bu tu su ju xu xu du zu ru zu su shu su bi mu nekk su boo ko boolee mu nekk su bis topp ri fa nga boole ko mu jox la suurifa gis nga ni suurifa nga boole ko mu nekk suurifa bis topp di su bi an nga boole ko mu nekk su bi an gis nga su bi an nga boole ko mu nekk suy bi ah bis topp di du gis nga bu doon su du am tomb mais bu dee du day am tomb ci kaw xoolal boo xoolee ci kaw foofu da nga gis tomb bi mais su amut dara mais du dafa am tomb gis nga kon mu nekk du ri ba nga boole ko mu nekk duuri ba bis topp di bu ba tey gis nga du ñëw na du bi to boo ko boolee li mu lay jox du bi to du ta to la to ñu koy tudd mu leer to du bi to bis topp di lan tu gis nga boo xoolee baat bi mujjee jeexal léegi lan la to ñu ñëw fee mu tàmbalee si baat bi waaye niñ ko masque lonk moo tax lu muy nekk kon tu li ba nga boole ko mu nekk tuuli ba xoolal ñaari masques yi boo xoolee bee baat bi mujj jeexal léegi muy du bi to boo xoolee masque bi lan bu mujj baat bi lan la to mu ñëwaat to gi daal di ñëw tàmbalee fan ci tu waaye li nga daal di tàmbalee si beneen baat bi waaye li nga masque lonk moo tax lu muy nekk kon tuuli ba mu nekk tuuli ba bis topp di ah gis nga bu ñu ko taqalee ne li ñu koy bindee ah ru gis nga boo xoolee diggante ru ak tu la mooy seen différence mooy tomb bi boo xoolee tu amut tomb mais bu dee ru day am tomb kon mu nekk en zouma nga boole ko mu nekk en zouma bis topp di en gis nga boo xoolee bu njëkk bi lan la mais ñëw fi masque lonk mu nekk lan gis nga xoolal masque yi mooy différence bu njëkk bi en zouma baat bi fi mu tàmbalee ah masque yett lañ ko masque moo tax mu nekk ñu ñëw bis topp ñu masque lonk kon nu muy nekk ri fa boole ko ri fa noonu donc li ñu ijjee boole ri fa
bo beugé mu gaw nga ni hurifa hurifa bis top di li ma nga bolé ko mu nek hulima hulima bis top di ro ro si gis nga dañ koy tuddu mu leer si la nga bolé ko mu nek rusi la ñaari la ma seen différence digënté hon ak ro du seen différence xolal tomb ngay gis ci kaw rek budé ro tomb moy nek ci kaw budé hon du am dara ci kaw budé ro day am tomb ci kaw budé hon du am dara ci kaw kon mu nek rusi la bis top di ro ri sa mu nek ro ri sa bis souf di ku ku si ra ku si nga tuddu mu leer si ra nga boole ko mu nekk ku si ra ku si ra bis top di ku ku batay ku ñaan ku bis top ku si gis nga shi dañ koy tuddu mu leer shi bokut ak si bokut ak si bokut ak fi bi dañ koy tuddu mu leer shi gis nga bo xol ñet tombe la am ci kaw bo xolé kon bokay wax tombe yi di calé sax da nek bo né ku shi bo xolé tombe yu am ci kaw motax dañ koy toyel bu mu toy shi budé bi nak mom benen bu ñëk bi ñu ci ko wax sank mom si amu dara ci kaw dafa wow motax kon li ñuy wax si mais boudé bi da nga nan shi shi to batay to la du ta to boudé ta day am ñet tomb ñaari tomb ci kaw mais boudé to mom non nga gisé non lay démé day am ben alif ci kaw rek xëc ci kaw lay am muy to kon mu nek ku shi to ku shi to nga bolé ko mu nek ku shi to ku shi to benen bi stop di lu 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 mi sa lu mi sa batay sa ñewana bokut ak sha lu mi sa nga boole ko mu nekk lu mi sa lu mi sa bi stop di lu xi gis nga xi xi ta gis nga ta mi ngi noonu ta mboobu mooy am ñaari tomb mais bu dee to mooy bi ñu ko wax sànq moom day am xëcc si kaw rek comme mu nekk lu xi ta nga boole ko lu xita lu xita lu xita bis top di mu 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 ni gis nga ni dafa jara xamé ni dafa bok ci baaj yi nga xamanteni day da bari ñu muy jaxassel manam ni baat bi ci bop ni nga bindé dafa jara nga xol ko bax sétantal nga xamé ni budé na ci kaw lañ koy mass budé ni ci souf lañ koy mass budé nu lañ koy mass maska long ko xam ci kaw lay nek kon ñi xamé bax ni ak ba bokut ni ak bi bokut tamit budé bi tomb bi ci souf lay nek budé ba tomb bi ci souf lay nek ay mass bi ci kaw lay nek comme mu nek mu ni ha mu ni ha kon def na ni leçon bi lérna bu ko defé di leen jajeufal baaxa baax ci suivre ngeen ñu suivre di la wax bu dé abonné ko gaawal gaaw abonné chaîne YouTube Daari Alcorane di leen jajeufal baaxa baax ja ngeen jëf ba benen.